fatat fofi xamne rawna salasu rakahat ñetti rakka min ha ci tisbar faqum jogal bi khayri takbirin ci lu kabar wa at te nga dikke fatihatan fatiha wa suratan akusar shiran ci yalu ta ummo dang ko jublu wal tajli sanna te nga tok ga tashahudin ngay borom taaya ga bobu xal la mbir mu ngay borom taaya waxum te nga jog waji te nga dikke bi rakhatin ci abraka bi ummi zikri ci ndey alquran moy fatiha wa suratin akusar bila julusin ci lu ab jotaay yajri bob dana xew bob dana daw waye moy bob dana xew suma taati top da nga dikke bi rakhatin ci abraka bi ummihi ci fatiham ja ba nga ne ci ndeyam ja faqat dong musiran ngay aji yaluko koku xal la fal qada fayga saqata ratna hanka walis la hanka bayiko ci yow tistar nak bu la ci ñett rak rawé nga xamne kon ben rek nga ci fekke bu iliman salmalé ba nga jog ba taxaw kon li nga fekk ci julem ben la matul ñaar kon bo taxawé do wax allah akbar da ngay jekki jekki tambalé jang fatiha say bo japp nak ne rak bobu nga taxaw yow ñaarel la ci yow waye mo doonon ba iliman ñëk julli te fekki woko kon nga jang ca fatiha ku sar te yalu ko te nak rak bobu jexé nga tok fofu taaya ndax yow ñaarel la ci yow bu ñëk la won ci iliman waye yow da nga fekk ben ak iliman bo julli waté ben tek ci muy ñaar nak da ngay tok fofu taaya digg ndax boy fay la iliman ray won do set ni fi togon na fi da fi tok wala fi togu fi won may duma fi tok dedet ci walu togay mom da ngay xer rek tepp fo xamne ñaarel la ci yow da ngay tok fofu taaya digg doore jall do set iliman togon na fi mba togu fi won bo toge fofu taaya bu jugaat rak bi nga taxaw ñettel la ci yow waye du te nga jang ci fatiha ku sar te yalu ko ndax xam nga mo doono ñaarelu iliman te rak bu ne lam ci jango nga ci jang motax ngay jang fatiha ku sar te yalu ko ci rak bobu nga taxaw muy sab ñettel baraka bobu jexé da nga ci susale ba ci sus muy sarakap ñentel nga jang ci fatiha kesse nga xamni moy mucc sa julli waye mo doonon ñettel rakap iliman yow nak la sopp ko sa ñentel nga jang ci fatiha kesse te yalu ko so defé non rek dal ngay noppi ci nañuy fayé tisbar wa waqtu hasrina waqtu sunu takusan in jala feñna min tamamil qamati tambale ci matuk taxaway ba al ula ba jëk ila waqti sifidarin ba ci waxtu geluk suuf gel moy xawa xong muxtarum takusan lay wax ne ma nga tambale fa muxtarum tisbar yemon nga ne won muxtar tisbar mi ngi yemon ci so démé dem ba nga xamé né len lu né ab kat nderam dem na ba tolok mom ab guddaay dañ wax fofé ñu waxon nak fa la muxtarum tisbar yam fa la muxtarum takusan mom tambalé muxtar takusan bu tambalé fofo day dema dem ba nga xamé né takusan suufu jotna nga xamné bo xolé naaj bi wéxatut mom naaj bi nam wéxé won ci digg bëccëg légui takusan suuf jotna kër yi jappalo bo xolé suuf si xawa xongu lolou lañu tuddé isfirar gel fofu la muxtarum takusan yam la nexé tam nga né so démé dem ba jëm ju né ak tak deram ñaar ci nako ab guddaay lolé nga xamné mo dess ci kër ga bi tisba di jot mom lañu tuddé jullu zawal lolé nak boy nat tak ndeer ba xam guddé né boromam deet mba ñaar ci na borom tak ndeer bem deet na képar sa tollu won doko konté walé doko wañi walé fofu la muxtarum takusan yam liñu wax darori tambalé fofu nak ba jant bi so nga xamné tisbar takusan ñoy and darori ba jant bi so mba nga né buñ tollo ci jant bi bëgg so bam dess lo xamné genn julé ci xaj dañ koy momalé takusan bi nga xamné mo mujj li lepp nak waxinu léral la ngir ñi jang téré rek wayé waxtu julli mom légui yalla def na ci xéewal lool fo tollu ci aduna bi rek man nga am
at mi yépp bis bu ne waxtu julli mu ràññu ko fi yow nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli sàngam waxtoom mi ngi tàmbalee ci nangam yem ci nangam loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji lu toll. wal hasru takusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la xarfan mbir muy araf bi xarfin ci araf xinda kulli xibrin fa jépp fóore xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp rek. takusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka mook na nga woon tisbaar ñoo yemoo ba rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo amuñu genn wuute. wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxog jant ila maxibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi sa di suñu sellal. muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee bu la wóoree jant bi sono rek waxtu timis foofu la tàmbalee. dana dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des ba jant bi soxee woon raaf xong-xong yooyu ñu tudd shafaq bu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem. daroor yoom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa dañ koy moomale gee ndax na tisbaar takkusaan ànde woon daroor yi ba jant ba so noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis. fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci timis waxum jógal mu kabbiran mbir mu koy aji kàbbar wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale. timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. rakk boobee nag nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaar ak ilimaan waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga ciy jàng te rakk bu jëkk la woon ca ilimaan da caa jàngoon fatiha ak saar te biral leen kon yow it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen bu rakk boobu jeexee nga taayu sëlmal. waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min ha ci moom timis rakk xataani ñaari rakk foxum jógal bi si wat takbiir yi ci lu dul kàbbar bila tawaanin ci lu dul yeex wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muhazamata kadi kuñ màggal zarfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya wal munaa ak mébét ya al mukarramata kadi kuñ teral wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral wat tashahudi ak taaya wa ji te nga dikke bi misli saa ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tux madd kon def na la sant. timis nag bu la ci ñaar rakk rawee kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko nga xam ne moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk a julli. bu rakk boobu jeexee nag da ngay toog foofu taaye digg ndax ndegam fekke woon nga benn ak ilimaan fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la da ngay toog foofu taaye doo seet ne ilimaan toogu fa woon ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk yow nag sopp ko na sopp ñaareel da ngay toog foofu taaye kon bu rakk boobu jeexee boo jógee nag rakk ba nga taxawaat ab ñetteel la ci yow waaye da nga cay jàng fatiha ak saar ba tey te biral ko ndax moo doonoon rakkab ñaareelu ilimaan yow nag la sotti ko sam ñetteel rek la ci ilimaan jàngul nga cay jàng muy fatiha ak saar te biral ko ba rakka boobu jeexee nga toog taayu sulmal. loolu nag mën nga koo jàng nii ba noppi fàtte ko bañ koo def ndax dangaa miin ñaar rakk yi nga xam ne leen di biral muy rakk ba jëkk ci timis ak ba jëkk ci gee dangaa miin sësale leen door a toog taaya léegi nag bul fàtte ni foofu moom
dagam benn rakk mujj gu nga fekke ci timis boo jógee ba julli benn rakk teg ca muy ñaar da ngay toog foofa taaya door a jóg nag indi rakkam ñetteel ba jàng ca fatiha ku saar te biral ko te bu rakk boobu jeexee nga taaya nag sëlmal ak boobu jeexee nga